بالواجب في المريم الحمد لله الحمد لله بالواجب في الحاج مريم الحمد لله الحمد لله. bokki jullit yi ak bokki talibé yi yëpp ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi si diwaanu Thiès ba si Sénégal yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di siyaar ñëpp rek ci turu kilifa gi nga xam ne moom laal ko lépp di soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin yàlla ko sama borom doole yàggal suñu kanam te sàmmal ñu ko bu baax waaye defal ko tamit rakkam ja sës rek si moom muy soxna bintu Soqra waaw di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir li nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi wala sama borom doole ñu ko sàmmal di siyaar bu baax sëriñ Amdi Khady Fall di toog si jotaay yi maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem kilifa diine yi yëpp yi nga xam ne bokk na leen ñoom Thiès waaw tey tamit ñëwaat nañu ak lenn si membre comité d'organisation bi nga xam ne ñoo ngànk bis bu màgg bi ñuy waajal muy grand màggal bi nga xam ne moom lañ jagleel ku tedd ci borom barab bi di Mouhamadou Abdoulahi Yaqin incha allah li war a am si ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weeru gàmmu war a dëppoo ak dibéer dimanche 21 septembre 2025 fii si barab bu tedd bi ñu si woon ak mboolem jullit yëpp ak mboolem talibé yëpp ginnaaw bi nga xam ne ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir tabbira ndigalu sëñ Amdi Khady Fall waaye rawatina seen jigéen di soxna Saybata Aydara nga xam ne tey ñun ñëpp taxawaayam si lañ taxaw ci taxawaayam lañ dugg kon ñu ngi koy jot li ñëpp leen xamal ne nag bis bi kenn nattablewul léegi dayoom si biir Thiès kenn nattablewul ni bis la boo xam ne mboolem Thiès yëpp dinañ ko màggal fii le 21 septembre incha allah waaw si kaw loolu nag état si boppam muy autorité étatique yi jëloon nañ si ay matuwaay dalal ñu foofu si gouvernance si présence su adjoint gouverneur moom tam teewal le gouverneur de la région de Thiès muy Sayar Ndaw ñu doon lijjanti loolu la ñuy wax CRD muy comité régional de développement bi yàlla defee ñu seq ak ñoom waxtaan wi chef de service yëpp ñi nga xam ne am nañu wàllu si bis bi ñoom ñëpp teewal nañu kenn ku nekk si ñoom la la war si bis bi xaatim nga ko jaayante nga ko mu nekk loo xam ne comité d'organisation bi ñoom ñëpp tamit bàyyi woon nañ ko xel bi loolu amee nag ma nga xam ne jëm nañu mawlud bi si lañu nekk nag loolu ñuy wax suivi bi kenn ku nekk la la war a def si bis bi ñu jëlee si topp noonu lañ koy jàppoo incha allah ba keroog bisu màggal gi waaw di sant nag le gouverneur de la région de Thiès si matuwaay yi nga xam ne jël na ko ak taxawaayam bi nga xam ne jël na ko mobiliser mbooleem chef de service régionaux yi muy ONAS muy Senelec muy service d'hygiène muy CNO muy SONES muy hydraulique muy Senelec ñoom ñëpp teew nañu ku nekk jël nga say engagement si loo xam ne war nga ko matal si bis bi waaw kon soo xoolee nag si dernière semaine bi si la ñoom suñu liggéey sax di tàmbali ak Sonaged waaw Sonaged tàmbali nañu ñu ngi tàmbali léegi di defar lépp loo xam ne mooy quartier bi di jël mbalit di ko évacuer ñu ngi xaar tamit série équipe waaw bu dee Senelec 3 jours avant màggal bi incha allah si la ñu war a egsi wàcce loolu ñuy wax branchement provisoire waaw bu dee CNO ñoom it ñu ngi leen di xaar d'ici 3 jours point d'eau yi nañ ko installé en même temps tamit site d'hébergement yi 3 jours avant màggal gi ak 3 jours après màggal gi lañ ko waxante woon ñoom tamit ñu ngi leen ci xaar waaw ONAS jaar na fi indi nañu 7 camion ñooñu bàyyi ko Dakar jaar nag si directeur régional monsieur Ablaye Ngom waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax de passage te di ko sant waaye tamit di ñaan ñoom it ñu gën a yokk seen loxo si wàllu assainissement bi muy wàllu vidange
ndax tey ku xool quartier bi ak dayoo bi ñu yor quartier boo xam ni lu ëpp presque ñeenti junni nit ñoo fa yeewoo donc ñu alloué le 3 camions loolu nekk na lu néew lool waaw amaana seen doole foofu la tolloogul waaye nag ñu ngi leen di ñaan di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu gën a bàyyi xel ñun tamit li nga xam ne moom la ñuy jànkonteel waaw su ko defee oto yi ñu ngi sàkku ñu ngi ko mën a yokk considérablement te ñun bu ñu mënta defal yëpp tamit gën wàllu quartier bi dañ ci mën a gis seen bopp. waaw fi mu toll ñu ngi si 85e édition parce que 1941 la woon màggal la sax waaye xam nga yu bëri si yéen da nga naan jàmm waaye ku tedd kii baatu màggal la wax waaw te defe naa keroog si gouvernance waxoon naa historique bi parce que bis bu nekk am na lu ko tax a jóg bis bu nekk lañ ko tënkee woon lu ko tax a jóg muy si atum 1941 balaa boo xam ni lu waroon a wàcc fii si àdduna mu daal di ñaan boromam ni ko mbooleem li nga nar a teg mbindee fii yëpp la nar a dal seen kaw ak ma ko teg man képp mu ràngoo ko tëdd ko ñaari weer ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett léegi nag bi ñu ko teggalee natt bi ñu ngi dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weeru mawlut at mu jot nag dañuy xool lan dajal rek waaw moo tax bis bi nekkul bis boo xam ne da nga koy jàpp ci samedi wala da nga koy jàpp ci dimanche dafa am date boo xam ni maanaam kenn du ko sori julli géej le 21 septembre 1895 si la Cheikh Ahmadou Bamba julli woon si géej gi léegi dafay nekkaat tamit beneen dimension boo xam ni màggal gi ëmb na ko waaye dinañ fi waxtaane ay thèmes waaw thèmes yi moom du benn du ñaar waaye la say ëpp doole rek mooy gën a bind Thiès ci jëmm bi tëdd ji gën a bind maanaam bindee fi ñu mën a jariñu si moom bu baax a baax a baax waaw donte nag ñoo ngi si liggéey boobu waaye jàpp nañ ni war naa mën a gën a yaatu sensibilisation bi ndax loolu lépp fu ndigal Soxna Saybata bëgg ñëpp jariñu adduna ak alaxira moo tax saa su nekk ñu ngi vulgariser lépp loo xam ne aju na si moom ba képp loo xam ne dégg nga ko nga seq sa tànk ñëw sa mbir mën a jub adduna ak alaxira waaw kon daal lii mooy bis bi nag Soxna Saybata Aidara nañ ko dara jàlle Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax waajur ñu tedd bi muy ñëw saw jant ñoom la fekk si ñoom ñoo ko dalal waaye nee na kon giiru dundam yàlla ko dara jàlleel bis baa ngi noonu kon beneen chef de service yi nga xam ne jaayante woon ay ñëw si bis bi ñu leen di xaar lañu war a def si bis bi ñu def ko si ndax daanaka dimanche la te jot amatul waaw léegi nag la sa des si kaddu yi naa ko bàyyi ak ki nga xam ne moo yor commission communication muy Serigne Saliou Mbaye mu jotul leen. wala mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi comité d'organisation bi nga xam ni mooy waajal màggalu tedd gi nga xam ni jëwriñ Mor Diagne Ba mi doon wax moo ko jiite digal Soxna Saybata Aidara waaw ñoo ngi yëkkati ñu kàddu rek di ko sof ci kàddoom ñu seen yii nga xam ni wax na solo màggal bi nga xam ni tey buñ ko doon tënk dañuy wax ni màggal bii màggal la koo xam ni màggal boo xam ni humanité bépp moo ko war a taxaw ndax borom bu ko waxee ba muy jël natt boobu na du fi woon a bàyyi nit na du fi woon a bàyyi garab yi na du fi woon a bàyyi mala yi ndax balaa bu suñu borom doon wàccee ci kaw suuf la nga xam ni daa naroon a far at bi kon loolu ku ko yëg rek di nga xam ni bis bii ci nga bokk kon nag liñ ko daan defee rek ñoo ngi woo waa kon bi ndax ñoo jiitu ndax ñoom ñoo am tawfeexu dëkk ci teg nañ ko daan defee démb ak bërki démb suñu maam ya ak suñu waajur ya ñu gën a yaatal kër yi gën a teeru gan yi ak gën a taxaw ndax taxaw koy am rek mooy soxna te taxaw Mbel Bambara Cité Senghor daaw dem na ba ñu koy màggal ba cité ouvrière kon loolu xam nga dayoom nu mu toll fi mu ne kenn mënatu koo natt kenn mënatu koo xiyaas kon nag
noonu sëñ Mor wax rek ñoom woo autorité yi ndax màggal gi xajatul ci yenn planning yi màggal gi egg na ci niveau boo xam ne planning A rek moo ko mën a jël kon nag loolu ñoo ngi ciy soññ suñu autorité yi bu baax a baax ndax li ñuy wax yëpp ñoo ñu ko gën a xam waaw wuy si nañu sax ndax màggal gi moom gouverneur wax dëgg yàlla dalal bu tedd la ñu dalal waxtaan wa sell lool rafet lool mu jël engagement yoo xam ne ñun ba mu daanelee sax dañ ko félicité Mor ci turu Mor mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation ndax ni mu doxale liggéey ba waaye liggéey boo gis li olof yi di wax rek ne daanu dajul suuf ndax lii day sotti am lu des waaye ñun nag comme fii këru taalibe la ñun du ñu def revendication ñun dañuy ñaan rek ndax ñaax ba pare ñaan ndax xam nañ ni moom ci boppam moom liy dox lépp lu ci ëpp ci jëmmam ji lay doxe moo koy doxal ndax ni ma wax rek màggal gu tey gi ba ci dimension loo xam ni benn baas la woon wala ñaari baas tey mu polariser daanaka ko ñi ëpp ci kees kon loola xam nga ni kon la koy doxal baatin la waaye nag ñoom am nañ ci wàll ndax ñoo yor temporel bi te gouverneur ñoo ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi waaye lu ci am rek ñun ñoo ngi jokkoo ak moom pour que mbir yi mën a sotti waaye daal ñu wax ñëpp rek ne leen ni ko Mor waxee thème yi bari na liñ ci war a waxtaanee ndax Serigne Ablaye dafa nekk koo xam ne dafa multidimensionnel waaye ñoo ngi bàyyi xel nag secteur yi mu wax mooy ku wax màggal wax eau wax santé ndax mbooloo mi fii daje dafay bëri te bëgguñu kenn koo xam ne dafay jógee am loraange waaye ñoo ngi wax sécurité aussi ndax màggal gii day tax ay nit dañuy jóge fu soree sori waaw daaw gis nañ fi ay nit ñoo xam ne fa nu jógee mënuñu ko sax nat waaye loolu lépp day war nag ñu taxaw ci wàllu yooyu yëpp te koñ bi comité d'organisation bi moom déjà am nañ taxawaay bi ndax bu dee communication moo ni mu ko waxee ñoo ko yor waaye bu dee sécurité muy santé lu ci nekk rek am na jëwriñ joo xam ne ma nga yor kuréelam di ko doxal kon daal lii moom ñun ñëpp la Thiès ñëpp a ko bokk bis bu tedd la muy cërub Thiès waaye bisu àdduna bépp la ndax àdduna bépp ko moom kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp ah ñu ko Mor waxee rek li ci jiital nag Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi nga xam ni moom moo jiite yoonu murid waaye di ci teg nag sëñ Amdi Khady Fall ñi nga xam ni mooy xalifa maam Cheikh Rafal ndax sëñ Ablaye bi mu ñëwee Cheikh Rafal la njëkk a jëmmoonteel waaw ndax ndigal li da ko wax ne boo duggee sowu jant ci sa ginnaaw maam Cheikh Ibrahima ngay làqu kon nag làqu googu mooy làqu bu njëkk ga rek ndax bu njëkk dañ koo digaloon mu topp yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwaatee nag maam Cheikh Ibra rek la toppaat Ibrahima rek la toppaat kon nag loolu lépp day wone ni mandarga yëpp dajane ci moom ni ko Mor waxee ngir nit ñi nag découvrir nag kan mooy sëñ Ablaye Yakhine waaw ndax nag koo xam ni da ngaa jógee ardul Ijaz doon arab jóob yi ñuy wax ak yooyu yëpp ay sant yu topp yu mu tropicalisé la waaye moom ma nga jógee Màkka ardul Ijaz la jógee te dañu wax nag ne mandarga yi Mahdi yi dafa bokk ci Mahdi yu ab arab lay doon moom yàlla dafa def mu doonub arab kon nag waxoon ne nag képp ku ñëw ziar si ko ñu la ci yàlla di defal muy tawféex mooy yàlla day dajj sa jëngi sawara ubbi sa këri àjjana xanaa loolu rek jaroon na kon nag ñoo ngi ñaan ñëpp ñu gën a fonkaat bis bi gën a am taxawaay xam ni soxna Saybata nag moom ay dara ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ndax moom li ko waroon lépp ñu ngi koy def benn xalifa ci ngum bu jigéen la ci àdduna waaye ñëpp jox ko cër bàyyi ko xel te mu taxawal l'islam mu mat ko sëkk tey boo duggee ci koñ bi gis investissement yi mu def ci wàllu l'islam kon kooka ku ko gis xam ni taxawaay bu mat sëkk la am kon loola tamit ñoo ngi ci def appel boo xam ne ñoo ngi ko jëmale ci jigéeni réew mi yëpp ñu xam ne soxna si daal moom royukaay la bu mat sëkk ci jamono kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah baaxam màggaayam tedd nga am yërmandeem darajaay Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi mahdiyu abdullahi al yaqin darajaay leer yàlla mam Bamba barke maam Cheikh Ibra Fall barke xaadirullahi tijaanullahi laayenullahi muridullahi rijaalullahi wa nisaa'ul jannati
ci daraja lu yàlla bind sa gërëm ko amin liman l'islam lihsan habli saadata daarayni allahumma ya rabbi ajhalna minhu sahihan mubinan daiman ila jannati wa hablana minhu khashihan jadidan sadidan wa hablahu min quwwatan wildanun mu'minan musliman wa muslimatun asiqu dinillahi aminu dinu rasulillahi wa tabihu hudi rabbi hadna wa hum khata bika rabbi ya qabilul du'ai aqbal du'ai bi rahmatika ya arhamur rahimin ya rabbil alamin ya muhammad rasulullahil mahdi abdullahi al yaqin ya sabarke ya muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alaihi al mahdi abdullahi al yaqin ya sabarke ya muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alaihi al mahdi abdullahi al yaqin barke leer yàlla maam Bamba barke maam Cheikh Rafal barke Xaadirullahi barke Tijaanullahi barke Laayanullahi barke Muridullahi barke Rijaalullahi wa nisaa'ul jannati wa bi Suleymaan Nuux Yuunus Ilyaasa wa Adama Daawuda wa Zulkifli Taaluut ya rabbil aalamiin wa Yuusufin wa bi Ishaaqin wa xayruhum min al-anbiyaa'i wa rasuulika ya rabbil aalamiin ndeysaan bilawhi wal qalami al-mahfuuzi wa bi arsika al-aziim wa bil kursi ya rabbil aalamiin wa bil qur'aan wa bit tawriit ثم بما داود جاء به وروح يا رب العالمين وبالملائكة طرا وزواتهم جبريل وسبب ميكائيل كذاك إسرافيل وأسرائيل الله أكبر بوري الله أي واي أي بوري الله يا رب يا موام يا رب يا ري يا رب كسوني بعمل لك يعني أتصير مني يا موام سير سبيل تبان واجنا كذا يا محمد رسول الله صلى الله عليه عليه المهدي عبد الله اليقين كذا يلو يالا بند سكرم كو ak yokk say la